yaayu Fatou lay doon yaayu Youssou. officiel. ma dafa ni ban numéro la ma numéro lan uno. last. First and last. First and last. That's on period, boo. Period. xaaral Khadija ñëw kii ma. félicitation yàlla na barkeel. allahumma amiin. yàlla loo ragal yàlla bokk ci. allahumma amiin. daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doobu yoon laa. dafa rëy lool ya fi bette lool waaye bu bettewul woon tey ngumba gépp kenn dafa des ngir juddoom na mu toll ca dëkk ba ak na mel ak ñoom ak ñu ngeen ko def loola waral bi mu agsee léegi ci jàkka ji jumaa ji sunu sang bu tedd bii agsi Cheikh Aliou Seck doomu sëriñ naa Xadi Faso doomu sunu maam Cheikh day Calaw ñëw ngir Chérif ba Cheikh Al Maxfu nga xam ni seen maam ya ñoo àndoon Cheikh Al Maxfu ak Cheikh Sadbu ñoo mu jur ko yëkkati nag loxob Cheikh day Calaw boole leen moo tax tey bi Chérif ba mu jur ndayam ci yaram bii mu toogee nii muy Serigne Bay si mi nga xam ne fa tabaarkalla macha allah lu baax lu ñuy tëgg ci réew mi soo demee foo dikkee fekk sa loxo te boo demee ngumba kenn jëppiwu Cheikh oto yu mel ni mbàccum gerte ci 25 émission ñu déglu kàddu yi su pare bu ma pare mais ne Ndiolé. Oh bébé ma fille. liw mi. ngelaw li la ngelaw li. Tonton Cheikh mu wax. Hey!
waaye Guèye Ndiaye ku mu bëgg yow nga bëgg ko mu bëgg la sincérité daw cofee la am gëmeewu la nee na ma maa jiitu ci bés bi maa jiitu ci takk ne la wax loo bëgg ma def nga ne ko bëgguma dara sama yaay rek laa bëgg mu ne joxeet million ne la defal loo bëgg nga woo directeur tubaarkàlla masha Allah lu set crème bien mën a crème saucisson déggu ma de waaye bi yàlla bi la yàlla bi di géey tax dafa koole encore waaw Alassane ak Seydi madame laay lay doon ba mu bëri doole macha allah nga ne lan asma dafa war a am ñëw li nga waxoon rek day répété waat ci moom lépp du ñaan déedéet nee na ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Aby président Samak nee na mu ngi lay félicité di félicité sa borom kër di félicité ñi nga xam ne di ndokkeel di félicité ñi nga xam ne ñenn ñi mbokk lañu ñenn ñi ay mbokk lañ yu direct te nga am ak moom amul lu dul bésam da nga ma wax loo xam ne nee na da nga ko wax loo xam ne sama xel dal xelam dafa dal gannaaw yàlla gannaaw suñu borom nee nga ma ne nee nga ko sëy bii de deere félicitation gannaaw yàlla amin amin dama bëgg li ñu wax yëpp mais dama bëgg remercier Youssou parce que bi ma sama rakk yabalee def la famille Youssou Ndour bañ na ko dinaan TFM mooy télévision bi feeñal maa ngi lay barkal ku nga xam ne kon c'est une famille ensemble man nag Aby Laye lii dafa tuuru de soxna Aby Laye je précise. Bonjour chers internautes de Wassare célébrités, comme ni ngeen koy gisee ci image yooyu l'artiste chanteuse Aby Ndour n'est plus un cœur à prendre maanaam diva boobu dafa mu den nii démb lañ ko teg waaw félicitations à toi Aby Ndour Laye Makhtar waaw jëkkër ji nag moo ngi tudd Babacar Laye Makhtar démb ci dimanche bi la doon amal cérémonie foofu sa Sacré-Cœur comme ni koy waxee ci Sénégal takk jàkk entre famille ak famille donc mu nekkoon loo xam ne tey toba si ak daal di gis image yi Aby Ndour sol daal di sol du weex tàll comme ni ko Laye yëpp di defee
alors marié wu na ñoom Youssou Ndour Bouba Ndour maanaam famille Ndour ñëpp ñoo ngi fa woon waaye tamit famille Laay Maxtaar ñëpp ñoo ngi fa woon mu nekkoon mariage boo xam ne bu neex simple comme niñ ko waxee bëri ko def dara daal def benn mbir alors mbokk internet yi comme ni nga ko gisee noonu le image yi rafet na trop ambiance Ndiolé Tall daal di koy assurer encore une fois heureux ménage à l'artiste chanteuse Aby Ndour daan na sëy bu barkeel mbokk internet yi Wassare célébrités lii la indiloon tey seen biir rubrique cas sur le plat comme d'habitude cas yëpp nañu jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex